xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fees ñu wax ci arrestation po kile di Maodo Thioune ñu gën koo xam ci Ibrahima Khalil Thiam nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal rawatina foofee nga xam ne nag moom moo di ca Marodi TV bokk ci série boobee nga xam ne nag moom moo di Babel moom nag bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di acteur principal yi moom mi la nag niki démb ci dimanche lañu ko daal di teg loxo la ko waral nag du leen lu dul doon dawal te yorut li nga xam ne nag moom moo di ay këyitam ginnaaw loolu la nag bi ko police yi arrêté nag moom mi la nag mu daal di ne waqet daal di daw ci noonu itam la ko police yi nag daal di réclamer moom mi la nag daal di topp oto boobu nga xam ne nag moom moo di oto Ibrahima Khalil Thiam mi nga xam ne nag nekk na ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal mu nekkoon ab dàqante bu métti nag bu amoon ci diggante ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Khalil Thiam ak police yi waaye itam ginnaaw loolu nag la ñu ko topp moom mi la nag Ibrahima Khalil Thiam daal di koy teg loxo ba jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu def nañu ko li nga xam ne nag moom moo di garde à vue la ko waral nag du leen lu dul dawal te yurut li nga xam ne nag moom moo di ay këyit waaye itam taxawul ginnaaw ba nga xamee ne nag fas yéene nañu ko defar li nga xam ne nag moom moo di contrôle moom mi la nag Ibrahima Khalil Thiam ginnaaw loolu la nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay mbokkam indi nañ li nga xam ne nag moom moo di permis foofee ci police ba ngir ñu daal di koy bàyyi waaye itam loolee taxul ñu bàyyi ko ndax itam la ko waral du leen lu dul arrêté bi ñu ko def mu daal di fenatal daal di daw loole nag bokk na ci li nga xam ne nag moom moo naqare police yi mu nekkoon ab dàqante bu metti boo xam ne nag doxoon na ci diggante ki nga xam ne nag moom moo di Maodo Thioune ñu gën ko xam ci Ibrahima Khalil Thiam moom mi la nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu mi ngi ci loxoy police.